Barça wala Barsaq njuumala dellu si na journal Sud Quotidien moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk lu jege ñetti téeméeri doomi aadama yi fab woon ware woon Kafountine mbëkk gaali loo cay doon dem Espagne ba far réer ci géej gi yéenekaay bi nee nañu mu dellu si coowal mbëkk mi ak jaaxleeg naqar yu muy jur Libération xëy départ teere ji ca Kafountine gi gaa ñi di départ lieu de départ et de drame noonee la ko yéenekaay bi tudde ba dañu xamal ne ñi jëloon gaal gi mbëkk doon dem Espagne ca ñoom am na ci ay doomi Sénégal am na ci ay doomi Guinée ay doomi Guinée Bissau ay Gambien ak ay doomi Sierra Leone Malick Diouf di benn waay boo xam ne doomam ju góor ci gaal gi la bokk mi ngi wax ci Libération li ko doomam dénk woon laata muy jël gaal gi àdduna du yàgg mukk ba suñuy doom ne dañuy jël gaal gi ñu dem naan ñi ngi leen di boole ay kàddu la yu soxna suñu naan Mariama Mbaye yëkkati ci xët mu njëkku Libération enquête dina kay xëy di fub enquête ci li waral nit ñi di sànjaafu gaali loo coy bay loru ci géej gi mi ngi ñuy wax it ne ministère affaires étrangères bu Sénégal weddina xibaar bi wax ne dafa am lu toll ci ñetti téeméeri doomi Sénégal yu duggoon ci gaali loo coy doon dem Espagne ba far réer ci géej gi nee nañu loole bi ñu ko gëstoo leer lu ko gis nañu ne du dëgg lii dëgg mooy ci diggante 28 juin jàpp 9 juillet yëg nañu ñaari téeméeri doomi Sénégal ak juróom-benn fukk yu newoon ci guuta ci waaxi Maroc yi te nee nañu kaa boobee ambassade bu Sénégal ba ca Dakhla lëkkaloo nañu ak kilifa yu Maroc yi ba sauver leen di seet nu ñu leen delloosee ci réew mi kii di Bougane Gueye Dany ci journal La Tribune muy wax nañ li jaralaaj mooy lan moo tax suñu frères yi ak suñu sœurs yi di daw li am ci réew mi ba mu jaral leen ñuy tayli seen bakkan ci géej gi ngir bëgg a tukki ab tukki ku ko wax xel dem ci aéroport lu jëm ci trafic aérien premier semestre 2023 bu aéroport international Blaise Diagne Soleil national nee nañu gonga gis nañu ak yokk gu 23% gu am ci limub tukkikat yi gis nañu it yokkuk 6% ci fret bi compagnie nationale bii di Air Sénégal Soleil national nee nañu compagnie étrangère yi yóbbuluñu ko dara conseil supérieur de la magistrature bi woon démb l'observateur xëy na dañuy wax dogal yi ñu fa jël bil yéenekaay bi ca dogal yi bokk na ci ne léegi Mamadou Cissé Fall mooy président tribunal bu Ndakaaru kan ne woon doyen des juges bu tribunal Pikine Guédiawaye changé nañu ko Les Échos gis ne am na ñu yokkal seen ndombay tànk waaye am na it ñu wàññil seen ndombay tànk promotion ak promotion sanction moo am Mamadou Cissé Fall dooleel nañu ko Yakham Keita ñu yóbbu ko ca kees Amary Faye ñu delloosi ko Ami Ndaw teere ji Tëngéej Birame Souleye Diop far na teere ji kaso sursoi nañu ma nga rëbës ginnaaw ay retour de parquet yu bari moom numéro 2 bu parti Pastef bi doon nit président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi démb la ko doyen des juges Maham Diallo mandat dépôt ak tuumay xutti war may njiitu réew mu di offense au chef de l'État ak lu mën a saxal jàmmi réew mi moo tax moom Birame Souleye Diop sursoi nee nañu ca kaso bu rëbës fa la fanaan démb Vox Populi nañu moom Birame Souleye Diop naataangoom yi mu bokkal làngu député Yewwi Askan Wi ñoo ngi ñaawlu lu ñu ko tëj boole kook di ko tuumal Macky Sall tey sàkko ñu génne ko nu mu gën a gaawee journal la mandat bind ne doyen des juges Maham Diallo daaneel na Birame Souleye Diop Walf Quotidien xëy ak ñun ci cadre yu parti Pastef yu bari yi ci kaso bi parti bii di Pastef bu doon jëmmi doomu aadama la Walf Quotidien nee nañu jamono ji amatul bopp ndax Birame Souleye Diop ma nga ca kaso ba Bassirou Diomaye Faye ma nga ca kaso ba Fadilou Keita ma nga ca kaso ba El Hadji Malick Ndiaye mi ngi ñu bracelet électronique seen njiit di Ousmane Sonko li mu nekke jamono ji li ko wutale ak kaso bariwul ñu bari danañu jàppati seen gémmiñ bu ñu xoolee li ci xët mu njëkk l'Observateur fraude organisée bu mu ne moo am ci bac bi ñi doon doxal yëf yi mu di cerveau ba journal bi nañu lañ doon laaj moo di fukki junni jàpp ñeen fukki junni journal bi nañu bu ñu xoolee yëf yi càmbar ko daanaka wuute ak li amoon te ñi ko doon def ñu ne mooy tim bu pekkees ci bac bi woon 2022